برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tulen rajo. jërë ngeen jëf ci déglu bi. husu ayatan la tura li xayri mujisatan baana li usni xayri. li lay tax mu daa tuubloo da mel ak ma xaaki teeñ ku mel nii ku am leeg moom la leen wóor na yaa ko tooñ nga xam ne teeñ yooyu benn bokk ci ak sa morom loolu it ci jinaasa la bokk waaw loolu lu jafe la ci way waaye dafa am lu bari lu mu ci indiwaale li nga doon wax dañu di teew nii waaw waaye danaa ko mën a indi tëru wolof ak boobu yaaram ak wax yëpp a yem du jëg ngir rasulullah yi baatin ba saw xorom xanaa yéen ma ne tax lu koy wax ya tàggaloo bu doonu rasulullah yi làmmiñ ya taqaloo loolu la wax ne baa xam nga moo tax alxuraan wàcc toggaloo di yaaram ya maamam yey Quraysin di càllaloo waaw way waa ngi ñëw ci man na koy jóg di mbër moo xam ne mbër yëpp weg na ko dadug Bàmba ga ak diineem ja ba jaaw ba yokk ko te diineem ja ak maandoom ga am ba dàq ko te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàq ko la wax dégg nga wax jooju ni mu rëyee waaw maanaam dafa laa bëgg wax ne la Sëriñ Tuubaa ni mu mel bi mu koy mel biñ ko gisee mu mën a jonee rek la mel noonu waaw lañ mi noonu nag mooy li nga waxoon sànq dem ba ca kanam nga doog di soppiku yëg ne kat da ngaa war a jub waaye Sëriñ Tuubaa bu dafa jóg rek jub am na fu muy wax naa mënul gën téléw dëkk amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram defal xejj buy jël xaw ma defal xejj buy jël saayiram sànge baatinam xañul nit mbiram biiram xañul nit mbiram kawam waaw amul jaambur ak bokk ak mag ak ndaw ci aw meloom moom Sëñ Tuubaa wurus mbaati xaalis mbaa bay xarak nag a gëléem la daa buub di jox ñay laaj du koy néeg a dee ka leem waamee nga ne lem sebbi nag buñ seppalee nga loom bu lay jox du la jox lu yem waaw mu daan la melaw Bàmba waa xarbaax ya jaaxal na gaa yi biir ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa yàlla yaa di buur li la tax wolof yaag naar yee way baax yi yépp buur di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leen ni buur man xam naa li ma la doon wax rek ne la yi moom xam naa dafa bokk ci ma gën a muy taxamis beeg wala farlu gi ak njuuj njaaj bi xam naa yi mu ko way Sëñ Tuubaa tax na moom mu gën maa neexat dëgg la yëpp a neex waaye yooyu gi loolu kon day tegale Sëñ Tuubaa waaye nag dañ cee jàngwal lu bare ndax sëñ bi day wane ni Sëñ Tuubaa ni mu mate woon ak ni mu mel dégg naa Cheikh Ibra Fall bi ñu ko laajee ne ko sëñ Bamba bi ngeen àndee ba léegi lan nga ci xam lu kii mu ne lenn de laa ci gis mu soppeeku mooy bi jaaw bi daal ba ni ànd boobu amuloon bi jaaw léegi laa gis bi jaaw bi waaw ba mu jógee rek ndax melo yi ba mu koy wax dana la bay yi nga doon wax na koy jóg ni mbër moo xam ne mbër yëpp weg na ko dadu Bàmba ga diinam je ba jaaw ba yokk ko mooy dëggal li nga li Cheikh wax yi Cheikh Fall jooju mooy dëggal li nga wax ni te diineem ja ak maandoom nga am ba dàq ko te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàq ko ndax yii loo ci am rek mën naa indi la ci des waaye Sëñ Tuubaa mës sa jëf loo xam ne bu sañ-sañ la bu sariya ñëwee dana ne ah waaw moom kat bu defoon lii déedéet mës sa jëf loo xam ne it bu maanute ñëwee sañ-sañ bi ko yàlla may yépp teewul mu tegu ci fi mu war a tegu rek di def li muy def moo tax mu ne ba muy lim jikkoom yi du dóor ndaw du merloo mag mënul gan te lay dëkkeem la wax te lay dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xej buy jël saayiram sàngi baatinam xañul nit mbirum biiram xañul mbiram kawam waaw li ci biiram mu am ko muy baatinam boo ñëwee mu defal la ko waaw li saayir si it boo ñëwee mu defal la ko amul lenn loo xam ne dana la ko defal bàyyi lenn waaw jikkoom yu rafet yooyu nag yëpp da koy lëm ci biir boo demee portrait bi nga xam ne mooy ni Sëñ Tuubaa meloon nii ndax li nga wax rek la géej la goo xam ne askook lañ ciy tànk te xam naa xaw nañoo bett ni dëgg la dëgg la walaay ndeysaan waaw waaye day liggéeyal Sëñ Tuubaa dëgg la am na fenn moo bëgg a laaj nag mooy bu ñuy mujjee wala bu fekkee daa am loo ci bëgg a doole ñu mujjee laaj boobu waaw tuuti lañ ci indi ñu bàyyi la waaw muy njuuj njaaj bi nga tëddoon sànq te muy melal Sëñ Tuubaa te mu na ngeen déglu ma dellooti fente ab daaj bu saayir sa di baatin jullee gënu maaj damay wëlbati mbooleem woye ni soodaan ba fem yëpp di baatin bu jar di seetaan damaa romb ko seetal mu naa ma kaay laaj ku jiital li ma jiital loolu neex laaj ma seet mbir ma mu jiital jarul aay ngaañ ma foofu jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuubaa faral jébbalu moo gën torox su boobaa
ko ànd ak ki ma àndal loola neex laaj sëriñ bee jara àndal ba leen njuuj njaaj loolu moo tax ñu tuddee ko njuuj njaaj mu ne nag defal ànd bi yàlla ak sëriñ Touba te yow nañ di sa wamat nga jublu Touba ca lay dem nag di la leer ne ku seetal ngërëmam moom sëriñ Touba day loola neex laaj da ngay saafu di ceebuy nal wu puuj paaj moo tax ngërëmam jara sàkku mu cay jàll ba àgg ne la sëtub balla balaa wax xam nga bi muy wax lépp mi ngi lay joxañ sëtub balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaram moom sang Mbàkke yi sangub sëriñ daam caqub kër maaram gépp bu ñu leen tegee mu def ab caq moom la bëgg a joxañ fa ci sëñ Tuubaa tegee mu ne caqub kër maaram mooy diggal ba nuy raas ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas moo tax bi ñuy wax ne sëñ Touba ñu teg ko foo xam ne sëñ Moussa moom wane na fu ñuy teg sëñ Touba foo xam ne ba yémale ko fenn te da loo koy defee da la koy leeral bu wér-wér mooy ma way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas te raw yaarami Faas ak rijaali mu sëriñ Bamba da nga wax ji de sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas na ngeen déglu bindam bii borom arash maas wax ju rëy waaw ak tubu naaxilan min al-lawhi wa min qalamihi wa fii xurufi lam amin la sëñ Tuubaa wax waaw foofu lay toxale la wax mooy bayit bi mu tàmbalee wax ni pilim gës bu ba la wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ne sëriñ Bamba laa di ñambaas sëriñ bee ka niroog Moustapha ba ci móol te deexul wanguloon settaxul barim njool mi ngi lay portale di la wan melokaan yow mi nga xam ne fekk gisoo sëñ bi nga ci mu indil la ko ni sëñ Tuubaa meloon mu ne sa gaa yëpp ti ñu ngàttay na muy jatteeg maar te baatam dana collet ba tiimi lax yaar tiñ ngàtte benn xeet dugub la boo xam ne dañ koy def te bu gub bi di def nii di xaw a lu ngi jëm kanam mu ne sëñ Tuubaa bu daan dox noonu lay mel noonu lay sëggi rek maar bi mooy jëbi waaw maanaam fi mu jëm rek la jëm waaw it taxti ko taxaw si waaw te taxti ko taxaw ne wée la baaxoo waaw mu ne sa gaa yëpp tiñ ngàtte na muy jatteeg maar te baatam dana collet ba tiimi lax yaar rëyul tuuti wuloon gàttuloon ba di duuñ moom sëñ Tuubaa bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muñ du ree di xaqataay dadaa muuru di yor yetti kaala yooyu coor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu nday joor su muraay ba ne melxet sikkim ba ne laas di saflaari wurus moo ko jekk ay faas te xeesul ba ne feccit faful di aw ñuul yaram waa nga tax mel ni jaani ngoolul te leerug yaramam tax na cër ya xeereer moom sëñ Tuubaa dadaa jolli ci baatin aw dadaa julli ci baatin ba sàkki ceeñeer te ab xar kanamam day niroog magum weer te niroog bakkanam day niroog goros naar gëtam yaa gën a lamsal du roog du geesoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo sëriñ Bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllar bi di lamsal di xoole ni mu mool waaw du xoole ni mu mool doxinam dafa simple mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir melaw tànk yi rinkul lasul faful nooj saxoom njàppa taxoon lox ya lew lox ya lax ba sew ruuj la sëñ Tuubaa meloon la waaw te jéegoom yi du jéggeeti yoonu jàkkaam ca tempama la xalaati yoonu lislaam sëñ bi jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax xanaa ñaar laaj rek te bu gàttee ñu kii yëkkati jataay bi incha allah benn bi mooy dafa mel ni sëñ Moussa bu daan woy ci sëñ bi bu seetloo ci kii rek dañuy xaw a wax ne daanaa xaw a xaw ma loolu wala fi wax saaraana wala ëppal ak yooyu ni muy woyee sëñ beeg ni mu koy jëlee te comme ni mu ti nga wax nii am na fu ma ci yax naa ci njuuj njaay bi fu mu naa ko sa mbootum xalimaaraw dabbu su Moussa ca woy de ya nga dekkal te woon na Issa xam nga yooyu doo xam noo koy firee. waaw yooyu boo dee jàngkatu xasida da ngay dajeeg mbindi sëñ Tuubaa lu bare bari yoo xam ne dala ci wax ndax lii ma la wax ne la kër ya jënd suñu borom fay na ma ko ma jël ko jox ko saaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ne saaba yonent bi kat àndoon ak yonent bi waaw kon nag wax ji sëñ Tuubaa wax moom la firi léeg-léeg da lay indil bayit bi moo tax ma la doon leeral loolu waaye léeg-léeg nag du ko indi waaw léeg-léeg da koy wax noonu rek fekk lu sëñ Tuubaa bind lay nettaliwaat waaw ndax loolu ma la wax ak loolu ma la wax ne inna llazina shahidu fil ma'raki mujahidina kulla abin mushriki ne la ñëwoon ahlu badrin àndoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy siyaare sama dëkk bi te ñoo ne la faatu nañ waaw wa kullun zairun li watani la wax li qaad rabbi ma bihi yaxbituni kullun wa kullun zairun li watani la wax sëñ Tuubaa ko wax ñoom ñëpp dañuy siyaare am na benn nit yàlla ku baax du ma tudd tur ngir rajo mag moom àndaloon mu ne dañoo ànd ñëw siyaare si sëñ Tuubaa ci barabu sëñ Tuubaa ñu ko siyaare ba génn sëñ Tuubaa di waxam ji moo wér rek
salaw bi ñuy siyaaree ñi ngi daje léegi Cheikh Amar Tidiane Baol Média FM ci barab bi mu daal di wax mag mi ma àndaloon mag mi daal di yéemu daal ne ko mu ne ko yow yaa ngi den nag moom sax maa ngi bañ nga jege ko lool waaw xam nga loolu lu rëy la li ma la wax nii lu rëy la moo tax léeg-léeg sax nga bañ nga gis ñoo xam ne maanaam ñàkk xam ak murid ak ñàkk xam sëñ Tuubaa day tax ñu jàpp ne sa xarbaax yi warees ko wax fekk sëñ Tuubaa bind na loolu loo ci gis mu wax bind na ko bu yàgg waaw moo tax lu ci si Musaa bind rek ngay def ne lu rëy la wala lu xaw a ëpp la ëpput sëñ Tuubaa moo mel noonu day mbirum suñ borom moo xam ne neexut a leeral ëllëg rek lañ koy xam waaye lépp moom lu mu bind la wax ko yaa man mi daa diyee jaalta kadima man maahu qad shahidu min qudama lu ko gën a rëy yow mi fab sama xalima gi miy bindee nga def ko nekk deret yi ñu doon xare di ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam xanaa loolu wax ju rëy la waaw wajaal kitaabati ka kulli mursalin nag yaa man waxabta li ujura rusuli yow mi may yorab yonent yëpp sama mbind mi na mel ni Baol Média FM na yor darajay ab yonent lu gën a rëy loolu sëñ Tuubaa sëñ jërëjëf tubarkalla waxtu wi xam naa ne jot na kii nañ sa xaabaabal waaye tubarkalla baax na nii la baaxee léegi li ma la doon wax léegi sëñ Moussa yenn taay mu xaabaabal waaye ñu ne xaabaabal nan ci waxtu wi waaye tubarkalla xanaa benn laaj rek laaj bu gàtt nit ñi dañuy faral di wax naan Moussa Ka waaye dañ ciy teg ne pël ab pël la woon ba noppi ti kii nii loolu loon ci mën a leeral pour ñu gindi ko waale ko. waaw xam naa dinaa la gindi ci baatab nangam la woon. waaw nañ bàyyi xel ci ne. ñëpp ku ci def ak njub. mbaa nga am xam-xam boo mën a dimbalee askan wi. moo xam bu saayir la moo xam bu baatin la. wala muy diine. nga participer ko ci l'islam. rek def nga jéego ak koo mën a làkk boo mën a doon nag. làkk moom waxoon naa la sànq bi muy wax noonu. waaw dëgg la waaw bu yàlla moo bindoon arab bindu wolof. tàggale la mi yëpp yàlla moo ko def. léegi su boobaa nag. dañu jàpp naan lii diw lii la wala diw laa la. wala nga bëgg caa génne wala nga bëgg caa dugal muy niru ne dafa am ñooy xeeb ak ñooy bàyyi. déw laay xanaa ci jëm mi. waaw fi mu toll pël bi am na wolof déggut wolof loolu ba noppi moom ñu bëgg koo askanale pël la ba noppi dégg di taalifu wolof yi loolu laa ki koy askanale war nga ko mën a kii ndax bi ma la waxee askanam sànq wax naa la ne la bàyyi moo jàngal Alaaji Maalik mi ngi dëkk fii ci wetu Mbàkke Bawol diggante dëkk bi ak Mbàkke Bawol muy jëlikki googu 2 kilomètres ak genn wàll la ñoo fi jiitu Mbàkke yi juróom benn téeméeri at ëpp na ko kon yàgg nañ fi ñoom di làkk wolof yu set yu leer naññi nga xool taalifam waxin wolof yi ni muy rafete ak ni mu koy rabbe ak ni mu ko jàppalee war nga xam ne ku ko nàmp du ko mëne noonu waaw gan gu ñëw ci làkku jàmbur gën leen caa man ñoom xam nga loolu mën na nekk waaw bu ko defee kii wax dong ci xel nii rek mën nga ko cee daal di tontu ci saase ndax tëralin wi ni mu rafetee ak olof ni mu ko dégg mën na koo gën a dégg ñi ko nàmp kon dafay tegtal ne moom da koo nàmp moom fi mu ne woon ëtt buñ doon làkki olof la waaw ak it la cay jublu mooy sëñ Tuubaa mi ko ne woon ma dinaa la dimbali li def cee feeñ ba Baol Média FM comme dimbali woon nit nga doon leneen mën ngaa doon beneen xeetu boo doonoon ab séeréer it man wolof yi ndax dimbali sëñ Tuubaa moom waaw waaye taxul na mu taxawee ni nga ko waxee ni mu taxawee nii ma la wax rek lay taxawee dëgg la loolu xam naa leen waaw kay waaw loolu moom xalaat la rek waaye li nga xam ne mooy li wéeru te wóor mooy mbokkam sëñ Tuubaa la jox naa la ko léegi waaw loolu mooy la ci am solo waaw xam naa ko waaw nga bëgg ñu tontul ko xam naa na waaw xam naa fi nga waxee da ngaa bëgg ñu yàlla daf may nattoo su ma dee waxtaan ci kër wala kilifa du ma bëgg a dem ci ku cay làmbatu wala koo xamante ni xañ na mën naa sarta wala moom muy kii boobu damay bëgg la ca war a leer lépp ak it di laajaaleel ñiy déglu loolu daf bokk ci rajo laajaaleel waaw kay loolu waaw waaye gannaaw ñun dañuy ñoo xam ne dañuy jaboote ñëpp waaw moo tax sax ñi koy waxee dafay waxin woo xam ne nii dafa gën a ëpp ci bitteeg waaw dëgg la te soo ko jëfandikoo bëgg fab nit ne da nga koy génne ci barab sàngam bu mel ne ñooñu da nga leen nawlawul moo tax nga leen di génne ndax booy wax tamit da nga wax bàyyi xel ñi lay déglu bàyyi xel lu gën a yaatu moo tax waaye nag li ma la indil ci taarix xamal na mooy mbokkum sëñ Touba ñoo bokk benn maam doy na sëkk ci nga xam ne li sëñ Touba fi ngay dugal waa kër sëñ Touba ak maaram fa nga koy dugal li ma la wax ne la nag way juróom bu góor it fii la sañ ci yàgg fi jiitu fi bi ñu sanc Mbàkke am fi ay nanga mi téeméeri at ñuy làkk olof yu leer a leer loolu tegtal la ca li ma la xam-xam bi it ci mbind ni muy bindee di dugal arab di dugal wolof def arab kese def olof kese tëralin wi ni mu rafetee nga xam ne arus sax da ko cee sàmmaale ci biir woy yi da ngay gis Baol Média FM raw yëpp yëpp da ngay gis ni mu koy bàyyee xel loolu danay tegtal ne it kii ku jàng la
waaw xiir xëy rek di woy maanaam ëtt bi. ok wax nga njàngam ak yëpp. waaw kay waajuram ñu taxaw loola. kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax. moom la làkk nag. waaw moom boo xam ne ci ay maam Matar nag bi la ko waxee mooy juróom-ñaari maam. nga mën koo lim. ñuy làkk wenn làkk olof nag la ñuy làkk naka jekk. yoon wi di yoon sëñ Tuubaa it da cee bokk moom. waaw dëgg bokk ci deret wëlbati ko bokk ci doon ab taalibe ci yoon wi. ñu mbokkam ñëpp. ndax way wii ngay soxna May Mbàkke moom sëñ Touba ñi nga xam ne ñoom dañoo bëggoon sëñ Touba te fonk sëñ Touba moo tax ñoom ñu bëggoon sëñ Moussa fu ma jëm ñul ma xal ni ki buur moo da ko daa wax njabootu sëñ Touba gépp seq na seqoon ak ñoom xam naa li ñuy wax ne day géej moo tax mënuñu laa indi lépp waaye sëñ Mourou Moustapha bindaloon na ko lettre boo xam ne da caa bind gannaaw bismillahi rahmaani rahim inni stafaytuka ala naasi bi risalaati wa bi kalaami faqusuma aridu kooku mina shakirina mu du mbirum sëñ Mourou Moustapha mi ngi fii ci kër gi te kon seq digganteem ak moom màggal gi nga xam ne da ko woote woon bi sëñ bi demee ba am jotadi te woon ko di sëñ Moussa la ci diisool moom sëñ Mourou Moustapha ne ko dama laa woo ngir diisoo ak yow fekk ñoo ànd ci tukki bi mat na weer fépp ñoo fa ànd mu woy ko wane ci doomi sëñ Touba yi wane lépp ndax ñoom moom sëñ Touba rek la bëgg ak njabootam ak jullit yi ak taalibe yi mësta def lu mel lu may loolu yi ba suñ mu ñëwee sëñ Mourou Moustapha dane ko bis bi ma woote woon kat dama bëggoon ñu fomm ko jàppaat ko mu ne ko mu ne ci yàlla sëñ Mourou Moustapha ne ko ma laa woo kat ngir nga tontu ngir nga tontu mu ne ko xam naa woote ko ba ñëpp dégg ko ñu fomm ko day dana ëpp def mu ne ko waaw mu ne ko kon léegi dama lay yebal buñ demee sëñ Massamba ñu taxawu ko ñu ko war a taxaw ñu taxaw ko mu ne ko woote ko it ëpp naa def sëñ Mourou Moustapha ne ko ak ne ko Mbàkke li ngay def kay mooy dañuy dem Touba dem màggale bis ba teewe ku mu ne ko ak sa li taxoon ma woolan ngir diisoo ak yow boobu ñoo ànd ci tukki bi fu sëñ Mourou Moustapha nekk ci biir sëñ Moussa mooy nekk ci biti mag ñi ma àndaloon ñett yi lépp maa ngi moom document yi téye ko jàng mañ daan jàng olof rek lañ daan jàng sëñ Mourou Moustapha di ko déglu waaw say doomi sëñ Touba yëpp noonu lañ ci meloon nii sëñ soxna may wax rek waaw da ngay murit bu rafetal ak muritam te jëngalul menn mbiram jëme fudul ci Bàmba mbër ma ñëpp mooy yàlla na la Bàmbay suturaal foo toll yàlla na lay fulaal dolli la barke jox la àll ba bépp jullit di la woy loo jëf ci moom yàlla na ko ful faale la fal la ngeen jippal te lépp lu rafetul bis penc yàlla na la mooy loolu way soxna may la moo xam ne soxna may moom sëñ Touba moo ko way Moussa Ka war nga ne bërit te sant yàlla te rafet njort te xam ne yii bayit nga mel ni Bàmba la ko way waaw kay bu ko defee ñoom loolu lañ ko soppe woon am na benn bi sax ñu koy siyaare si moom bañ tam xaritee ba noppi soxna May Mbàkke moom sëñ Touba Baol Média FM Matu Mbàkke ñoom ñu ñëw fi bu ñëwee ba agsi nag bëgg soxna May di jub nag daal def bayit daal ne siyaare nañ la yow ma ashura daan di la bégal daane man kat taxaw naa sëñ Moussa daal di koy àggaleel bayit bi ne ko di la bégal di la indil dawaa waaw dafa seqoon nag ñoom lu ne ci àdduna waaw sëñ bi kon Baol Média FM Abdoulaye sax maa ngi document yeeg yëpp ak seq beeg lépp maa ngi moom waaw moom daal foofu la ne woon di woo murid yi di leen bëggloo sëñ Tuubaa di leen ci xiir amatul fenn fu mu ci jëm lenn nag lu mu ci wax loo xam ne da cee ab xaabaabal la tax mu di ko wax mësta am mos cee wane it boppam mi nag waaw xaabaabal lu ci benn yoon nag lu mu la wax rek ca mbindam sëñ Tuubaa la ko gisee ndax sëñ Tuubaa waxoon na sëñ Massamba ba mu koy bindloo xasida yi lu war a génn na nga ko génn lu war a génn bul ko génn la wax xam boo gisee laajee xam nga ñi nga xam ne ci wolof rek lan yem dañuy jàpp ne sëñ Moussa moo waxee nii waaye fekk waxi sëñ Touba la nettali waxoon nga nu léegi nee na waxi alxuraan lay toxale ak addis ak daam kon li daam di wax sëñ bi moom bu dikkee du ñëwlu noonu la koy waxewaat waaw kay tubarka waaw ndax sëñ bi bari na yu bari yu muy wax yoo xam ne doo mën a xam dooda yàlla ngir wane maqaama sëñ bi daf ko def ngir sant waaw amaa bi ni'mati rabbika fa hadis la yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon waxtaanee ak cant suñu borom ci lim ko may moo tax muy bind xasida yi moom sëñ Touba di waxee noonu bi sëñ Moussa ñëwee nag naaw ba sëñ Touba lay bindal moom ko bindee ci wolof it bu la waxut fa mu ko jëlee bayit wa ca boppam wala indi wala wesar wa it fekk na moom ci dayib sëñ waaw mbindum sëñ Touba la jëlee di wax waaye waxul leen loo xam ne génn la loolu moom jërëjëf sëñ Fallou kon jërëjëf ñu mbokk yi doon déglu ñu ngi sant baax sëñ Fallou leeralal nañu lu bari te li taxoon ñu ñëw fi rek mooy lii bëgg xam kan mooy sëñ Moussa ak fan la taxawoon ak jagle gi mu amoon sëñ Touba ak yi mënu baaxee nga xam ne tey bari na ku bëgg sëñ Touba loolu boo ko seetloo sax danga koy seetlu
ñoom suñu Xaadim Gay ñoom ñi bu ñuy jàng daanaka bu ñu tàmbalee wolof yi ñu ci la ñu bari di daanu ndax ci la ñuy xam li muy wax ak yooyu yëpp ñu ci bari sax ñu ngi ko jàpp ne da ngay dégg naa la jàngal xasida waaye fi ñu toll bari na ba ca jotaayu kër ba rek am na ko fa daanu koo xamante yaanaa bi ñu jàng boromam ci la daanu loolu nag daf lay xamal ne la kon lii mënu woon a ñàkk ci yoon wi yal na yàlla fayal sëñ Moussa Ka yow it ñu ngi lay sant bu baax. waaw bis bi ñu koy defal bu subaa. waaw te waa kër sëñ Sonia bu jagleel ko. muy àllarba Baol Média FM àllarba suba. ci takkusaan incha allah. danañ daje fencum sëñ Sonia bu. ci seen liggéey bu rafet boobu nga xam ne dañ koy waajalee màggalu sëñ Touba. te loolu ma la waxoon ñoom it ñu maase ko xam ñoom kilifa yooyu yëpp. ba tax ñu ne sëñ Touba ak ñi mu àndaloon. ñoom ñëpp daal danañ feeñal seen liggéey ndax lu ne sëñ Touba ko fa def. buñ génnee loola rek dajale ko mu bëree bëri danañ gën a xam ci sëñ Touba lu bëree bëri ñoom it ñu ngi lañ di sant loolu di yëgal mbooloo mi ne leen suba ni ki àllarba ji bis boobu sëñ Moussa lañ ko Baol Média FM incha allah kon jërëjëf mbokk yi ñu ngi sant ñëpp yaa naa loolu ñu bari ñu koy déglu ci rajo bi ñu koy jàllale boobu léegi mooy université bi waa kër sëñ Soxoy bi di def te suba ñu war cee dalal war cee waxtaane njaboot suñ dalal dara jaale ko suñ Moussa Ka ñu ngi sant ñëpp leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum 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 wa rahmatullah برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراض mbokk yi jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2 ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag ànd leen ak ñun ci suñu site bii di www.baolmedia.net wala www.mbackebaol.com wala sax ngeen ànd ak ñun ci Tulen rajo jërë ngeen jëf ci déglu bi هس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير